بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi leen di sant yóbbante yeeg rendez-vous yu xaw tardé yeeg yëpp dinañ ko dabaatal fekk ñaari fan yi rek ñu bare ay tolofu soxla wax naa léegi ni bi may ñëw lañ ma ni président ndawam a ngoog di dem doon la laajte waaye fekk mu génn moo tax ma yóbbante ko mu gën a gaaw ween ko gisee ni ko jërëjëf loolu itam ci yitte la bokk te man dama koy tooñ waxtu wu nekk rek bu ma prêter serment ba noppi ma di ko tooñ ma ni ko monsieur le président mu ni ma oui bi ma prêter serment ba noppi monsieur le président mu ne oui pour une fois naka jekk depuis 40 ans ci loolu la lu nekk tabarkal ak Abdou Diouf moo tax ma ni leen na ngeen def très attention parce que itam nag jéema ayoo baaxul waaye ngeen seet rek nu ngeen defee yàlla buur la ngeen seet nu ngeen defee rek nu ngeen defee nun nu ngi fi tabarkal la nu it nu ngi organiser wallaay ñu ngi organiser ci suñu niveau daayira ñu ngi organiser ci suñu niveau parti waaye ñu ngi organiser itam ci yeneeni niveau bëgg ku ñu war a dimbale rek ñu dimbale la du dëgg loolu rek mooy li am solo parce que ay itam amul benn njëriñ yiw rek moo am njëriñ waaw yiw rek moo am njëriñ ñu defe ko noonu du dëgg boobu moo gën a baax bu ko defee bu ci ñépp jàppee rek yépp dafa dox tabarkalla te sunu kilifa yi fi jaar yépp ñu baax lañu man ki ma ci gënoon miin mooy Senghor waaye moom ku baax la daan nu xuloo nag xuloo yu day na ñey waaye ku baax la yàlla xam na ko ci wàllu tubaab sax dama ko daan poussé ci muy wax ay mots yu xaw nekk yu mbedd noonu mu di ko bañ waaye damay fexe ba mu nangu ko walaay ndeysaan léeg-léeg ma bu dee jëw benn xaritam ma ni ko mais je le connais mais il est dingue bu ko defee mu ree ba tey ni ma mais le mot dingue c'est pas sérieux ça waaye doo wóoloo lu dul rek comme dégg na ko ñaari yoon ñett su ma ñëwee bu mere kenn ni ma yile daan wallaay ndeysaan dama ko jiy poussé toujours wala mu wax ma kenn ma ni ko mais il est complètement toqué wallaay ndeysaan bu ko defee nga yëg benn espèce tic bu mu def noonu waaye bu beneen ne bu ma ñëwee mu ne mais il est complètement toqué waaw mag mu baax la ndeysaan maa ngi dajeeg ay mbokk ñu di ma ko laaj yu jóge Algérie ni ma le président Senghor man leen moom day la Zuhayra waxoon rek sa imtu takalif alxayaati wa man yaish 80 xawla laa aba laka ya saami wallaay ndeysaan Zuhayra moo ko waxoon nee na ko am juróom-ñett fukki at dara deseetu la lu dul nee na def sa retraite rek wallaay ndeysaan moom itam góor gu baax la Zuhayr wallaay ba tax na yooyu yëpp ay expérience la yu nu yàlla may ñu jaar ceeg jàmm tabarkalle ak xel ak itam rekk déglu waxi mag
dama toog ak Abdoulaye Fofana mu ni ma mais Cheikh réew mi jaxasoo na de ma ni ko ëpp na loolu mu ni ma est-ce que xam nga ci xalaatu Lamine Gueye ma ni ko ah yow yaa ko war xam parce que yow léppam nga mu ni ma dafa mel na ci ni ma ko xamee du la nëbb dara su la gisoon dina waxtaan ak yow ci jamono ma ne ko baax na kon dinaa ko seeti ma dem nag seeti ko ñuy waxtaan tabarkalla li mu xam yépp ci wàllu jamono bi mu wax ko xam nga Senghor dafa tagg Lamine Gueye tagg bu rëy parce que dafa wax ni dafa mu ni Lamine Gueye dafa réunir toutes les séductions presque parce qu'il est à la fois tout pour les Sénégalais. Senghor daf ko tagg ni parce que li ñoo tuddee naissance am na ko li ñoo tuddee prestance am na ko li ñoo tuddee éloquence am na ko mu nga tagg boobu rëy na ma dem nag di waxtaan ak moom ci wàllu jamono wàllu démb ca la ma wax ni ma gis nga sa papa toogaay rekk a tax mu mel ni dafa xaw a am yaram waaye ku tuuti la woon waaw ni ma ku tuuti la woon te man solu mu ni ma du sol grand buubu mukk jubba yi le rekk laa sol waaw mu ni ma fekk mu toog ci sa wetu maam ca Ndar fekk may tàggu si sa maam waaye mi ngi sol jubba bu rafet waay mu ni ma dafa sewoon tuuti ñuy waxtaan ci yu mel noonu ci wàllu réew mi ak yépp waaye mu ni ma Tijaan bëgg nga ma digal la ni ko waaw mu ni ma boo nammatee sa jaasi bu mu ñëw bu ko abal dof dafa dem ca mbedd ma rey nit ñi ba noppi wàññeeku ci sa kaw mu ni ma bu ko defati mukk walaay ndeysaan ma ne ko ba tey loolu baax na yàlla dogaloon ñoom ñëpp jël naa ci ñoom loo xam ni doy na sëkk expérience ñoom ñëpp nag ñoom ñëpp bu dee Mamadou Dia bi bu dee Senghor bi bu dee Lamine Gueye bi tabarkalla yàlla dogal rekk ku ci ne sa xam-xam jël naa ci loolu nag boo ko boolee xam-xamu Serigne Babacar waaye mel ni mën na ubbi bunt ci kàttanu yàlla te loolu rekk mooy li am solo dama daan wax góor gi ni ko am na lu ñu la mënul fay mooy mi ngi mel ni dañu dund ak Maodo parce que li ñu xam ci moom xamuñu ko ci yow te loolu lu am solo la ndax loo wax rek mu ni Sidil Hadj Malick nangam loo wax rek mu ni Sidil Hadj Malick nangam yooyu tabarkàlla mi ngi mel ni da nga dund ak moom noonu rek la mel yooyu yëpp nag buñ ko boolee nekk ak ay sët ak ay ndaw yu ko war a jëriñoo it ñu jox leen ko ñuy jëriñoo ko parce que farata taxawaay la parce que naa dégg ci Abdou Diouf mu ni ma bu ma sañoon bés bu ne nga gisee ko fóot wallaay ni ma ndax nitu expérience la te dama yëg rekk ni waxam soo ko booleeg rekk sa xalaat dina am njëriñ daan naa dem di ko seeti ñu toog ci suba ba tabarkalla jant so waxtaan rek affaire àdduna yeeg affaire yu xew ak
tabarkalla tabarkalla yépp ci barke sëñ Babacar Si rek moo tax rek foofu man ngeen nu fi def conscience ngeen def ñu confiance ci loolu waaw man ngeen nu def confiance ci loolu tabarkalla tabarkalla ah li ci des nag moom xam naa kenn sañu ko wax sax lay ndeysaan kenn sañu ko wax sax mi ngi tolloog nag bu ma xuloog nit bu nu dem ci mbooloo bu nu demee ci mbooloo ñu jox ma dëgg parce que bu ma laajee li xew rek ñu jox ma dëgg ndax sëñ Babacar daf nu yarul ci tooñ nag waaw yarul nu ci tooñ mukk yarul nu ci tooñ yarul ñu ci tooñ mukk ndeysaan bi mu tëddee ba ci fan yu mujj yooyu yi ko gënoon a yitteel loolu ca la bokk tabarkal la wax ko waxin boo xam ne rek xam naa ni sunu borom dégg na ko te loolu rek mooy li am solo sunu borom dégg na ko bu baax a baax dem na ci ba ni ma sa maam su doon dund dina ma fi jël wax ak yow boo ko wax ci làmmiñam ma ne ko maa ko xam wallaahi ma ne ko maa ko xam tabarkalla tabarkalla yëpp ci sama barke turandoo rek na wallaahi ndeysaan wallaahi ndeysaan wallaahi ndeysaan wallaahi ndeysaan wallaahi ndeysaan sëriñ Babacar dafa wuy ji boroomam ñu teg ci ñeenti fan yëngu-yëngu am fële ca wetu Mbàkke ñu ñëw seet si ma daal yëngu-yëngu la boo xam ni sunu diggante la ak lenn njabooti sëriñ Fallilu daal ma ne Alaaji Paala Mbay demal nuyul ma góor gi ma ni ko maa ngi ko seet na mu def su ko lii itam xew-xew la ah te moom moo fi nekkal sëriñ Babacar nun nekkalu nu ko fi ñi mu yilif ak ñi sëñ Babacar yilif ñëpp njabootam la kon nag nanu ko régleel moo gën Alaaji Paala Mbay wax ko ko rek mu réglé ko ci lu matul waxtu dindi kaamil jox ko dindi jallab bu weex jox ko dindi sajaat jox ko da ko seet demee nga joxal ma ko sama doom te ni ko lii bu mu ko bàyyeeti mukk waaw tabarakallah pour wax la ni mag ñi ñu baax lañ boo leen joxee seen cër rek ñu réglé ko loolu la leen yàlla di defal mu mel ni yooyu yëpp nag jaar nañu ci xam tëj fal yéeg yu kenn xamul tëj fal yéeg yëpp nag di ko xam foo ci tollu yëg ni kilifa yaa ngi fa tollook yow wallaay ndeysaan borom yitte lañu ñoo amul morom na ndeysaan gëm nga sa baay nooyal sa xol ci biir njabootam gi teral rangoo ñu soppeek ci demam jaaraama Cheikh Ahmed Tidiane yow mi jëfal xutbu samaan Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam jëfal nga mbay baam ngërëm mu xëy la woo ci ak dundam naan lépp loo doxal këram seedeel ni am nga sañ-sañam seede ba moo di waa Dakar ak baliya baa ñëwoon si yaar ñu boob ca saal ba di ko xaar góor gi tawat aw yaramam keroog xol yi gëlëm ku nekk naan
ku nuy bégal tey dégg naa góor gi du man ñëw soppe naan xol yépp am na tey gëlëm keroog la woo Ahmed Tidiane si naan ko demal maa ngi fii di ñaan waxtaanal ak ñoom la ma daan waxtaan ci yàlla ak ndigalam keroog nga ñëw nuyoog ñoom xaatiban wa ahlan wa sahlan marhaba xutbaam ba dégloo xutaba ya toog di déglu ay waxam keroog nga jàng foofee discours am mbay see ngi déglu tey gërëm nga taxaw di ko bàkk ci jukkoom jaaraama seex yaa bara jom keroog nga wax fi mbay si jaar ba tax mu ëpp ñépp taar ci wàllu diine fa mu jaar ba doon Maodo baatinam mbay tiim na ñépp ci ngoram mbay tiim na ñépp ak xam-xamam mbay tiim na ñépp ci tabeem nga doon biral fiyaaw nitam keroog bégal nga leen ba ñépp naan bu góor gi féexee it xanaa day bay mattoom mi xanaa mu nuy bégal ci xob xam-xamam mu xëy la woo may la ndigal ci lépp loo seeti sa xel caab siyaasaam nga doxal te naan la yaa di wéttalam ba tax na seex mii lu mu def ndigal la kii kenn du ko fi nun ñépp xam ne daan na jëf ci Babacar ci ab dundam kon seedeel ne foo xool la nu xool gëm nga sa bàyyi nooyal sa xol ci biir njabootam gi feral rangoo ñi soppeem ci gëmam seet leen keroog ba mbay xëyee fekki Rasool ak Maodo sëy nun ñépp noo sa ngeen di jooy ngir di metti lu ak demam billaahi suuf yiir na ko baax xalifa jikkoom ya góor yépp la neex mbooleem lu ñuy nawe ku baax fekk na mbay jéggi fukkam bisub keroog yaa nu dëfal singaar yaay borom ndigal ci say di mbay daan ko jëfal ba dab xolam am ca ngërëm Ababakar Si moo la woo nga ñëw mu lay gërëm te naan del dox ci réew mi Seex Tijaan ngay wax lu wàññi seen ngëlam mu naan ba may tol naka yow dem naa fu nekk ngir taxaw ci diina jéeg lépp lu xew ci wàllu Maalik ci dundam lambi diina saaj naa doomi soxna yi gembu na Seex Maktum lanu wàlle bàkk leen ko barakallah waaw إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ndeysaan ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. والله ndeysaan wallaay ndeysaan na yàlla fay leen yiw tabarakallahu na yàlla fay leen yiw na yàlla fay leen yiw na yàlla fay leen yiw tabarakallahu. ah moom daal Alquran kenn amul lu ko moom daal yàlla daf ci bàyyiwul dara. ma farratna fil kitaabi min shay lépp a ngi ci tabarkalla xam naa ku ko am di jaaxleeti de booba ci sa bopp la. tabarkalla téere bu yéeme la wallahi ndeysaan nanu yàlla taas ci barke. téere bu yéeme la xam naa guddi gaa ngi sore sax tuuti waaye rek bu nu sañoon toog fi ba bëccëg fekk nag rek sant yàlla te mel na rek noonu yeewi màggat mi yeewi màggat yi rek kan la ngeen continuer ndax ngeen bëgg ci yonent bi tabarkalla bëgg ci yonent bi du doy mukk tabarkalla ak leen di mbokk yu fi ñëw ci jàmm ak lettre yeeg yëpp tabarkalla jot nañu ko bu baax a baax tabarkalla. ñaan yiw rek di ñaan jàmm di leen bàyyi xel ngeen di nu bàyyi xel tabarkalla. waaw koo xam ni mouchoir sax bu ko amee bu rafetee yow lu ko yéene waaw kooku amuloo payam sa jëmm taxul waaye sa jëmmu kilifa tax tabarkalla loolu la am solo la tabarkalla. yal na yàlla fay leen yiw di leen may wér ngeen di ko teewe ba tabarkalla. ndax bu ñu ko mënoon ñu jàng Fatiha dañuy jàng juróom-ñett suratu Quraysh tuddal bu ñu noppee nag ñu soog leen a ñaanal yeesal leen tabarkalla. na yàlla ubbi bunt yiw yëpp kenn ku ci ne li yitteem yal na yàlla fajal ko ko te muy jàmmam di jàmm njabootam di jàmmi bokkam. bi ko mënee ñu tàllal loxo yi rek nag ñu jéem a yeesal sunu bopp te yeesal leen tabarkalla.